di remercier jiital suñu remerciement monsieur le maire Babacar Diop. dama ne maire bu nekk Sénégal bu defoon nii kon couverture sanitaire universelle dana jëm kanam ndax sànq rek laay waxtaan ak docteur Diaw ne ko problème mu santé problème mu population yi la population yi ñoo koy jël en charge autorités yi nga xam ne nii état bi teg na leen fii ñoo koy jël en charge autorités yi fi nekkal population bi ñoo koy jël en charge wala une bonne partie li ci des nag wala li ci des ci agence bi mu mën ko taxawe ndax jël 5000 bénéficiaires en charge participer 2500 ci 3500 yi ñu waroon participer dama ne loolu mairie bu ko def Sénégal loolu mu nekk jaraw lakk may wax ni c'est une première depuis ma toog ci agence bi di signer convention ak mairie donc maa ngi woo mairie Sénégal yépp ñu daal di suivre exemple bi beneen bi muy couverture bi nga xam ne moom la ñuy teg suñu kanam xam ne CMU lenn li da koy jël en charge ngir yombal paj mi moo xam nga nekk secteur informel lu ñuy wax kuy dawal Jakarta wala menuisier wala maçon wala yeneen ak yeneen yoo xam ne comme ni ko docteur Diaw waxee léegi pour li nga waroon jël daal di koy def sa santé njaboot xam ne boo ko ci defee ndax nit wér-gu-yaramam mooy léppam boo ko ci defee xam ne la lay dese mooy fu may jëlee dépense léegi nag CMU ne la loolu wala couverture sanitaire universelle ne la loolu dama koy yombal léegi maire bi bu jëlee wàll wii ñun wala wa ca des ñu daal di koy jël en charge te jël en charge boobu mooy lan mooy que ne désormais Sénégal képp koo xam ne ni am na carte du ay léeb du ay lippoon carte boo xam ne ni confectionné nañ ko CMU mu ngi nii waa Sonatel yi nga xam ne signé nañ ak ñoom seeni carte semaine bii ñëw nii ñu daal di koy jot te képp ku jot sa carte moom la docteur Diaw doon wax léegi ci convention yu ñuy signé bépp hôpital boo taxaw déjà am nga dotation financière ça veut dire que boo demee da ngay faju xanaa li ci des nag mooy nga naan na jëm médecin baa ngi fi wala new waaye lii des li nekk ci wàllu CMU dañ lay jël en charge li nga xam ne nii maire bi moom la signé docteur Babacar Diop jàpp ci bu baax képp ku ci jot sa carte boo demee foo taxaw ci centre de soins wala ci hôpital da ngay faju loolu nag ñëpp xam du ay naxaate du jot sa carte bu pare toog naan waa nëgëm ñi nga xam ne nii ñu ngi leen di former boo leen ñëwee ne cëpp hôpital wala ci district yi ñu teertu leen ñooñu ñoo leen di defal démarche lépp de telle sorte que hôpital bi ci boppam bu bëggee daar ñu fay ko liñ ko amee donc kon ci wàllu kon ci loolu lañ nekk donc am na approche am na changement bu bëri ci doxalin yu jëkk yi damay préciser tamit ne CMU wala dañ ko changé def ko CSU am décret bu bees bu génne dañ nañ ñun léegi du ko ne mutuelle yi rek ñoo war a jël en charge mais yéen seen bopp CMU mën ngeen jël en charge ay patients ay bénéficiaires moo tax bénéficiaires yi ñu ñoo leen di jël en charge waaye dama ne damay préciser ne ba léegi ñu ngi continuer di liggéey ak acteurs mutualistes yi lu yàggul rek ñu ngi doon xaatim convention boo xam ne ni nekk nañ ci wàll bi ci des seen wàll la ñoom ñoo war a signé mutualistes yi nga xam ne ni tamit ñoom la ñuy liggéeyal dañu xaatim ak ñoom lu leer nañ luy transparence performance lépp luy détournement d'objectif amatul lii ngeen di verser dañ koy xool saytu ko mu transparent carte yi ma leen di wax nii boo ci connecté da ngay def nii rek mu connecté wu ak suñu serveur
lépp la ñuy gis dërëm bu ñu dugal léegi ci population bi la jëm ci bénéficiaires yi la jëm ñoom ñoo koy fajoo kon loolu na seen xel dal ci loolu donc bépp mutuelle bu ñu leen orienté ne leen mutuelle bii mën nañ liggéey ak moom signé na ak ñun convention man ngeen ci dem parce que fekk na am nañ ay garantie ñu teg donc noonu tamit la ñuy jëlee en charge pour jàppale mutuelle yi ci loolu ñun def dana prise en charge directe ci wàll yi nga xam ne ñi xam nañ comme niñ signé ak maire yi maa ngi guddal xam naa loolu rek laa amoon lu ma ciy sof di leen remercier di leen jaajëfal ndax lii dama naan sànq rek bi may ñëw am benn agent bi naan waaw mbaa du nuru mbumbaay ma ne ko bu doon nuru mbumbaay jar na ko ndax lu toll nii ci wàllu santé ak wér-gu-yaram nga mobiliser ko jar na nga dajale Thiès lëmma askan bi yépp nga leen ñëw leen am na changement bu am na lu xew donc loolu moom lay incité moom lay woo maire Sénégal yi ñu suivre leçon boobu ñu jàppale ñu de telle sorte que ñun financement yi ñuy xëccu léegi yemuñu rek ci li nga xam ne moom la état di dox waaye dañu développer aspect fundraising am yeneen ressources yoo xam ne moom la ñuy jël dolli ko ci ngir mën a dooleel li nga xam ne ni moom mooy paj bi ndax damay faral di wax ne boo tabaxoon hôpitaux yi gën a mucc ayib te population bi mënuñu faju du jariñ dara meilleure manière bii nga war a mais la meilleure manière bi ngay financer santé mooy lan wala li ci ëpp ci wàll bi nga mën a financer santé mooy nga jaar ci couverture sanitaire universelle moom la docteur Diaw doon expliquer léegi da nga gañe ñaari yoon biñ ciy gañe mooy que ne citoyens yi danañ faju ñaareel bi mooy que ne xaalis bi nga ciy injecté hôpital bi wala centre de soins yi dañ koy jëlaat ngir dugal que li nga xam ne nii mooy seen wàllu matériel seen wàllu ressource salaire ak pour relever li nga xam ne ni moom mooy le plateau technique kon da nga relever sa plateau technique te da nga faj li nga xam ne ni moom mooy say citoyen donc loolu état bi da ko comprendre de telle sorte que ne actuellement beneen démarche beneen approche moom lañ teg pour couverture sanitaire universelle kon maa ngi leen di jaajëfal di jéggalu donc ci guddal bi donc merci jërëjëf